ngi jégalu ñëpp mais jégalu bi nag du question dañoo daw wala dañoo reculer ndax ñun li ñu gëm nañ ko ñun ñu ngi bëggante suñu bëggante mu nekk relation bu sincère waaw alalu àdduna nag lu tax kenn duñu yeb ñun suñu diggante bi ni mu sincère moo ñu gënal ay milliards yaa ngi dégg te képp ku ñu taf di wax suñu lu ñaaw ëllëg yomal xiyaam di nga ko layoog suñu borom te balaa ëllëg yomal xiyaam fii nii di nga ko digaale ak ñun parce que lu ñu yoon may dañuy jël képp ku ci envoyé sa xaalis li may wax ni dama koy wax képp ku ci envoyé sa xaalis Oumy dugal mais daa am lu ma leen bëgg a déglool ba pare audio yëpp daa am lu ma bëgg a déglool ba pare mooy ci live bi déglu leen ko bu baax nag n'est-ce pas gis ngeen ni lii audio la li loolu sax kii dañ naan buru beeg mais biri bi teewul ñu ngi dégg ay effet bii di kaa ay buru beeg ñu intéressé wu non xama man lan la li intéressé dañ ko dugal TikTok xam naa li nga wax xama man tey ji la moo tax ma teg lii tey ji néewut man ki la bañ na la ba pare xam nga ma koy teg pour ñi la bëgg ndax am na ñu ci sax ñi nga xam ne daan bëgg nañ la te seen xel commencé woon na cee ñaaw audio bi dañ koy dugal TikTok audio bi dinaa ko dugal TikTok bu ñu quitté live bi yëpp dinañ ko dugal comprendre nga mu ne ma ne audio bi lu tax ma ne xaaral ma teg ko du dara de mais te ku déglu bu baax di nga déglu ndax fi ma nekkoon moo nekk bëri biri wi mais yoroon na yu ak mais dama doon bañ rek problème moo tax leeral ma mais faa ma leeral parce que ñi la bëgg moo tax comprendre nga incha allah ñëpp dinañ jot seen xaalis. waaw amul. dinañ ko dugalaat mais dama la koy tegalaat. waaw ma pour coow li bañ a jeex dugal fii yéen ñi nga xam ne da ngeen envoyé seen xaalis te nag kuy wax da ngay wax te yàlla tax ñun suñu procédure dee moo ñu koy teree àggale mais Oumy du dem ci anam bii ak ku mu mën di doon mu neex la mu naqari la sama jabar du dem ci anam bii faju moo ko yóbbu bu doon faju la dem na bu yàgg mais en tant que ay dem fii ak yéen yéen nag leen rek la ñuy wax xuloowuñu xeexuñu képp ku envoyé sa xaalis te bëgg see jot envoyé ñu message ñu delloo la sa xaalis léegi-léegi ngay gis ñun soxlawuñu dërëmu jàmbur soxlawuñu alalu jàmbur xoolal numéro Adamo nga njëkk ko envoyé moom xaalisam moom duñ ko laaj sax Mame Ndiaye Savon woo ko nga envoyé ko xaalisam avant tout d'abord dara defal ni laaj buñu teg ay audio dañuy tege ne bu envoyé ni seen xaalis rek envoyé xaalis bi waaw ndax dañu yaakaar ne du dëgg fekk waaw mais lii nañ ko dugal rek léegi képp ku bëgg a jot sa xaalis defal si ñu xaama jox dugal numéro bi dugal leen numéro bi képp ku bëgg a jot sa xaalis nga woote léegi ma delloo la sa xaalis doo woote ndax xam naa ne lii lépp xaalis moo tax dangay woote capturer non jarul ngay woote capturer web bi rek ndaxte appel yi mënuñu koo jël capturer web bi ñu delloo la sa xaalis capturer web bi yónnee ko ci numéro bi ma delloo ko pour yéen ñi wax jooja ay grossit ñooñu
dañ faa dem ba si ñoom. te dinañ leen woo ñoom yaa ngi dégg te dinañ leen woo. yaa ngi dégg Jooja Golo Sine dañoo dem ba ci moom mu yëkkati xaalis bi jox ñu pour ñu àggale suñu procédure ab sëñ Abdou Karim Sall kooku moo ko teg si suñu loxo yeneen ñi si des nag yéen ñi envoyé seen xaalis ngeen ne bëggatoo leen jàppale ummi ndax ummi bu dee anam bii ngeen di wax du ci dem ndax date opération bi jeex na tàkk ñun suñu ngor la ñuy dee ba koroog ñuy dee barke Alxuraanu Karim képp ku ci envoyé léegi nii sa capture yónnee ñu envoyé la sa xaalis lan mooy xaalis lan mooy alalu àdduna lan mooy xaalis capture di ma envoyé ma leen dugal seen xaalis waaw capture leen ñi képp ku ci weevoon capture weef bi nga yónnee ko ndax tey jii xam naa ni lii lépp xaalis la bu du woon xaalis ba tey ñu ngi dund suñu jàmm du dëgg teew ñun suñ procédure bi ñun dañ koy continuer ndax faju moo ma taxoon jóg le 8 avril bi passé laa waroon faju te le 8 passé na te ku ne xam ne tubaab dat la xam bu ñu joxaatee rendez-vous ba ñu eggal suñu procédure ñu faju ci jàmm comprendre nga ko yónnee ndax xam naa ne xaalis moo tax lii lépp am mais ñun incha allah dinaa faju ñëpp teg ko seen bët te yéen ñëpp ku nekk dërëmam du ci dem incha allahu rabbi ku ci nekk fi ki dërëmam du ci dem bu kenn woote capturé rek yónnee whatsapp mi ngi nii dugg whatsapp capturé ko yónnee ko whatsapp mu yónnee la sa xaalis léegi. ku capturé yónnee ma ko ma yónnee la sa xaalis. ndax mbir mi ngi bëgg coow suñu der di yàqu. te xaalis jaru ko àdduna jaru ko lan mooy alal lan mooy xaalis. wax dëgg. bëggee frère. dafa am naaj. xam dugal numéro bi. dugalal numéro bi nga épinglé ko. nga la waay kuñ teelal sa xaalis. nag ñu may jàmm ndax ñu lay xale lañ. yéen ñi ñuy taf ñëpp wax ñenn ñi taf ñëpp wax leen. parce que képp ku ñu taf di nga wuyu ji si kàttanu borom bi. waaw sa connexion bi jeex na de. non non di beneen bee jeex. soo ummi. xoolal date bi. lii dina jot ñaata. ne ko kii ne ko lim yónnee baaxul. sa numéro ñaata la ummi. lii nii lii déedéet. lii dafa tembere capturé xamoo ban wéef. yéen ñi capturé naan yónnee dañuy xam wéef bi. da ngeen ko ci bàcc numéro bi te ñun xam nañ date. waaw datu kii beeg yëpp. defuñu de. lii tax na Sénégal ay triant yaay wax waxu xaalis ku nekk di yónnee ay. tabarke alxuraan sénégalais yee ma yeb rek sonal ma. xoolal liñ ci def matu sax 300 000. xamuñu defuñu. da nga boo capturé numéro bi bu la envoyé xaalis. ñëpp la ñuy delloo seen xaalis. boo duggee ci web bi lépp lay génn. waaw. Roqeya kii
baa ngi foofu loolu kay di nga ci xam dara ñi ciy nekk di ci wax yëpp di ci rëy làmmiñ barke alxuraanu karim. waaw kay génnal ma wala génnal. lii mooy preuve génnal ma wala. waaw. képp ku soxla saxaar da ngay def comme waa ji preuve lañ soxlawuñu ay appel comme waa ji gis ngeen ko 12000 euros ñaata la 12000 euros mooy ñaata CFA waaw euro bu ne 600 12 fois 6 12 000 euros ñaata 7500 7200 euros mu ngi 5000. ndax ñu bari ñu ngi ci taf ñii di ci wax di ci yàq der ndax weccet buñ ma jàppale wala leen te ñun incha allah dinañ faju ci jàmm ñëpp gis ko dinañ faju ci jàmm incha allah te xaalis kenn du ci dem. ne leen ku soxla sa xaalis rek defal si. ndax tey jii man sama tànk bi moo ma intéressé mais pas dem nekk ci mbeddu Europe bi dem ci police yi naan la ay sama dëkk dañ may bundu xataal ndax loolu la ñu proposé boos bañ moo tax ñu ne boos daf maa soxoree ma dem ndax daf ne bu ma demee ma dem ci police yi ne suma waa dëkk dañ may bundu xatal ne dañ may sonal génne vidéo yi may tafee su ma génnee loolu nee na ma dañ may defaral xaw ma lan daal ñoom xam nañ ko loo xam ne pour ñu defaral kayit sa jëkkër mën cee ñëw boos ne leen ma sama jabar du demee boobu anam waa asile la waxoon asile waa asile la wax dañ waxante dëgg ku mu doon yow di yow nit bu dee faju rek moo ko tax a jóg day dem faju ci jàmm mais yow hôpital bi yónnee na ne datu opération yi passé na faaw ñu defaat beneen procédure tax sa xaalis doo ko ba ci hôpital ñu ne ko delloo ñu suñu xaalis bu ñu liggéeyee ba xaalis bi mat ñu dem ñu jox ñu rendez-vous ñu faju léegi comme te nag demee na nii népp ñu delloo nit ñi seen xaalis ñun ci boppam heure bu Yàlla dogalee sama faju dinaa faju ci jàmm te kenn duñu xaawi suñ sutur na nit booy defal nit danga koy defal te Yàlla tax mais defal nit ki ba pare taxaw di ko weer di ko xas amul benn sens ndax lépp li nga doon def ci Yàlla danga koy pertaat. te ñi woote nee leen ñu bàyyi appel yi comprendre nga parce que lii dañuy jaxase. waxala ñi comme ni kii def ñu def ko jot seen xaalis. defaral nit weer ko taxawaat xas ko amul sens ndax lépp loo ci amoon Yàlla ñàkk nga ko léegi nag wax ji loolu la xanaa loolu da ngeen ñu may jàmm ñun ay xale da ngeen ñu may jàmm ñun ay xale da ngeen ñu xale yu ndaw lañ 2004 laa judd ba ay xale wala ñu amante ay jaxasanteeg yooyu mais loolu du ci mës a am incha allah rabbi tante yéen a ñuy gis ci jàmm rek ngeen ñi
man numéro bi kii nii ki nekk États-Unis moom la bëgg a envoyé xaalis mais mënul dem. ñu bari ñi nga wax dinañ delloo ñëpp seen xaalis mais teewul képp ki nga xam ne ñu bari ñu ngi ci profito ñii di ci profito ndax succès ñii di ci profito ndax lii ñëpp ku ci nekk di nga wuy ji yoon te man maa ko wax. nee leen ñu def comme ça képp kuy lii da ngay envoyé rek tabax suñ defee nii duñ mën a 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 nee na waay. kii du boss. frère non laay ça va. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. duñ ko fa gis. kii ñu mënuma ko envoyé essayé naa ba sonn mais moom la ci turam bi. yow mi nekk États-Unis maa ngi lay jéem a envoyé mais est-ce que loolu gënul yomb comme que envoyé woon expliqué waa Wave. sa nekk lu mu nekk. soxna si ça va yaa ngi si jàmm yaa ngi cool képp ko bëgg ñu envoyé la sa xaalis wax leen ko ñi woote di ak seen appel yi lii mënuñu koo def yaa ngi dégg da ngeen di envoyé message capturé web bi envoyé suñu numéro ñu xool résultat yëpp gis résultat yëpp delloo la sa xaalis. ba pare li ma jaaxal. nit ñi di woote ñii naan ay voleuse xaalisu kan lañ sàcc. ñu toog jëm jërë say wax. fii daal daa méttee nekk barke alxuraan da ngay nekk ay xale yu ndaw man xam naa lu bëri lu ci bëri. ñu bëri sama diggante ak sama jëkkër neexu leen. ñu koy xas di ko wax lu de. daa am lu ñuy wax lu ndaw képp koo xam ne envoyé nga ñu message lu leer lañ leen di wax yaa ngi may dégg ñu ñëfu caaxaan tax ñoo jóg képp ku ñu envoyé message te yore lu ñu la xaalis sa numéro dinañ ko yóbbu ci yoon parce que ñun ñi ñuy perturbé bëgguñu leen ñi ñuy delloo seen xaalis képp ku ñu envoyé message te li yoon sa numéro day demaale mu leer. delloo ñëpp ndax xam naa xaalis moo tax ñu ñu yàpp waaye buñ dellooyee xaalis bi xëy na yabel du ci am
boos de ku ko sant waroo koo xas ndax tey jii nii fii gis nga fi ñu fi bëri tey jii bu ñu xamee valoriser handicapé mun naa ne boos a tax mais ñu bëri dañ daan jouer bu ñu daan jouer xam nañu daan def comme ça dañuy jouer comme tey jii bu la dara dalee ñu lay bumbax di la sànni boos jël téye mais yéen gisoo leen lool de da ngeen di gis ni loolu sax jarul ñuy expliquer li tax ñu may wax ñi nga xam ne ñoo la bëgg ñoo tax may expliquer. am na ñoo xam ne dem da leen jaral lu ne te man jaraluma loolu ma da ngeen may gis ak moom dara duñ séparé suñu diggante. li mënoon nekk de ñu nekk Europe rek ñoo ñu envoyé xaalis te ñu nekk Europe pour ma dugalal leen xaalis boo tapé du génn. est-ce que doo bind. di amul fenn foo bind. est-ce que nekk drapeau bi ngay changé. mais drapeau bi fii mënoo ko fee changé. mais drapeau bi fii mënoo ko fee changé. laay seen yaa envoyé woon sa 15000 francs pour joxoon ñu ko waaw xoolaat nga delloowaat nañ la ko pour yéen ñi wax ay valeur ñun soxlawuñu xaalisu kenn soxlawuñu alalu jàmbur ñun soxlawuñu ñun suñu bopp ñoo ñu intéressé laay seen joxal nañ la sa yaay 15000 laaj ko ba xam ñëw na ndax lépp jarut wax de lépp dama koy dugalaat ci TikTok bi ñi ma delloo seen xaalis ñëpp damay capture seen nit li ma dugal lépp ñi ma jox seen xaalis ñëpp dama koy dugalaat ci TikTok laay seen joxal nañ la sa yaay 15000 francs pour muy leer. envoyé nañ ko sa yaay dégg nga. waaw ndax xale jigéen am na ku ma woo sax. ñu envoyé ñëpp. seen ne ma dañ koy capture lépp. ne ma yow. muy leer. doo fi ba sa jëkkër ji lii ak laa nga ne bu la fi indi coow nga ñaan ko baat dem. ñooñu dañoo xam man àdduna jaral ma dara. jaral ma dara. soo gis da ngay dee ba ko fi. sama santé kenn gënuma koo bëgg ñëpp ñu ngi naan ummi santé kan moo gën a bëgg nit ba gën a bëgg ba gën koo bëgg boppam kan moo gën a bëgg seroon numéro Mame Ndiaye sama wala yoruma du téléphone bi mais yor naa numéro te ngaa dugg xool ko xaamu dugg si ndax àdduna dafa metti dund fi daa metti yéen a ma gis maa ngi dund de waaye dama dund lu metti de ñu ci bëri di la woo nan la doo fi ba diw dem doo fi ba xanaa dañoo fàtte àdduna boos nga xam ne daf ma teral takk ma teral ma ci digg Sénégal ñëpp gis ko mu jàppale ma bépp côté may dund muy neex muy metti mu may jàppale boos ci boppam man ci àdduna te ñaanuma ko yàlla
mais man boos gis naa ne du ma gis góor gu ko gën ci àdduna du am boos ci lu ne la may jàppale ci lu ne nag bari nañ lépp damay ñëw quitté live bi ku capturé Wave bi incha allah ñu envoyé la sa xaalis na bu dee xaalis moo tax ñu ñuy yëpp di ñu xas dina jeex tàq ndax ñëpp dinañ leen yónnee seen xaalis incha allah teewut ñun dinañ continuer suñu procédure continuer suñu faju numéro baa ngi noonu capturé leen ko damay coupé live bi. allo allo. dinañ ko dugalaat mais dama la koy tegalaat. gannaaw ma teel a rek am naa ci loolu. mu nekk ni tey xaw ma kan moo capturé live bi envoyé sama yaay lu nekk la ko lu nekk mu ne ñëw buñ ne di taw ba fi di xas bu yow war a ko wax dara. sa seen taay benn waaw ma pour coow li bañ a jeex dugal fii yéen ñi nga xam ne da ngeen envoyé woon seen xaalis te nag kuy wax da ngay wax te yàlla tax ñun suñu procédure dee moo ñu koy teree àggale mais ummi du dem ci anam bii ak ku mu mën di doon mu neex la mu naqari la sama jabar du dem ci anam bii faju moo ko yóbbu bu doon faju la dem na bu yàgg mais en tant que ay dem fii ak yéen ñi yéen nag leen rek la ñuy wax xuloowuñu xeexuñu képp ku envoyé sa xaalis te bëgg see jot envoyé ñu message ñu delloo la sa xaalis léegi-léegi ngay gis ñun soxlawuñu dërëmu jàmbur soxlawuñu alalu jàmbur xoolal numéro Adamo nga njëkk ko envoyé moom xaalisam moom duñ ko laaj sax Maam Ndiaye sa woo ko nga envoyé ko xaalisam avant tout d'abord dara. defal ni laaj. buy teg ay audio dañuy teg ne bu envoyé nii seen xaalis rek envoyé xaalis bi. waaw ndax dañuy yaakaar ne du dëgg fekk. waaw mais lii nañ ko dugal rek. léegi képp ku bëgg a jot sa xaalis defal signe. xaama jox dugal numéro bi. dugal leen numéro bi képp ku bëgg a jot sa xaalis. nga woote léegi ma delloo la sa xaalis. doo woote ndax xam naa ne lii lépp xaalis moo tax dangay woote capturé. non jarul ngay woote capturé Wave bi rek ndaxte appel yi mënuñu koo jël capturé Wave bi ñu delloo la sa xaalis. capturé Wave bi yónnee ko ci numéro bi ma delloo ko. pour yéen ñi wax jooja ay grossiste ñooñu dañ faa dem ba si ñoom. te dinañ leen woo ñoom. yaa ngi dégg te dinañ leen woo yaa ngi dégg jooja grossiste dañoo dem ba si moom mu yëkkati xaalis bi jox ñu pour ñu àggale suñu procédure. ab sëñ Abdou Karim Sall kooku moo ko teg si suñu loxo yéen ñi si des nag yéen ñi envoyé seen xaalis ngeen ne bëggatoo leen jàppale ummi ndax ummi bu dee anam bii ngeen di wax du ci dem ndax date opération bi jeex na tàkk ñun suñu ngor la ñuy dee ba koroog ñuy dee barke alxuraanu karim képp ku ci envoyé léegi nii sa capture yónnee ñu envoyé la sa xaalis lan mooy xaalis lan mooy alalu àdduna lan mooy xaalis capture di ma envoyé ma leen dugal seen xaalis. waaw capturé leen ñi képp ku ci Wave capturé Wave bi nga yónnee ko ndax tey jii xam naa ne lii lépp xaalis la bu dul woon xaalis ba tey ñu ngi dund suñu jàmm du dëgg teew ñun suñ procédure bi ñun dañ koy continuer ndax faju moo ma taxoon jóg le 8 avril bi passé laa waroon faju te le 8 passé na te ku ne xam ne tubaab dat la xam bu ñu joxaatee rendez-vous ba ñu eggal suñu procédure ñu faju ci jàmm comprendre nga ko yónnee ndax xam naa ne xaalis moo tax lii lépp am mais ñun incha allah
dinaa faju ñëpp teg ko seen bët te yéen ñëpp ku nekk dërëmam du ci dem incha allahu rabbi ku ci nekk fi ki dërëmam du ci dem bu kenn woo te capturé rek yónnee whatsapp mi ngi ni dugg whatsapp capturé ko yónnee ko whatsapp mu yónnee la sa xaalis léegi. ku capturé yónnee ma ko ma yónnee la sa xaalis. ndax mbir mi ngi bëgg coow suñu der di yàqu te xaalis jaru ko. te alalu àdduna jaru ko lan mooy alal lan mooy xaalis. wax dëgg. dëgg frère. dafa am naaj. xam dugal numéro bi. dugalal numéro bi nga épinglé ko. nga la waay kuñ teelal sa xaalis. nag ñu may jàmm ndax ñu ay xale lañ. yéen ñi ñuy taf ñëpp wax ñen ñi taf ñëpp wax leen parce que képp ku ñu taf di nga wuyu ji si kàttanu borom bi. waaw sa connexion bi jeex na de. non non di beneen bee jeex. soo ummi. xoolal date bi. lii dina jot ñaata. ne ko kii ne ko lim yónnee baaxul. sa numéro ñaata la Oumy. lii nii lii déedéet lii dafa tembere capturé xamoo ban wéef yéen ñi capturé naan yónnee dañuy xam wéef bi. da ngeen ko ci bàcc numéro bi te ñun xam nañ date. waaw datu kii beeg yëpp. defuñu de. lii tax na Sénégal ay trian yaay wax waxu xaalis ku nekk di yónnee ay. tabarki alxuraan sénégalais ma yeb rek sonal ma. xoolal liñ ci def matu sax 300 000. xamuñu defuñu. da ngay. boo capturé numéro bi bu la envoyé xaalis. ñëpp la ñuy delloo seen xaalis. boo duggee ci web bi lépp lay génn. waaw. Roqeya. kii. bàyyi foofu. loolu kay di nga ci xam dara. ñi ciy nekk di ci wax yëpp di ci rëy làmmiñ barke alxuraanu karim. waaw kay génnal ma wala génnal. lii mooy preuve génnal ma wala. waaw. képp ku soxla sax da ngay def comme waa ji preuve lañ soxlawuñu ay appel comme waa ji gis ngeen ko 12000 euros ñaata la 12000 euros mooy ñaata CFA mooy ñaata CFA waaw euro bu ne 600 12 fois 6 12 000 euros ñaata 7500 7200 euros mu ngi 5000. ndax ñu bari ñu ngi ci taf ñii di ci wax di ci yàq der ndax weccet buñ ma jàppale wala leen te ñun incha allah dinañ faj ci jàmm ñëpp gis ko dinañ faju ci jàmm incha allah.
ok te xaalisu kenn du ci dem. ne leen ku soxla sa xaalis rek defal si. ndax tey jii man sama tànk bi moo ma intéressé mais pas dem nekk ci mbeddu Europe bi dem ci police yi naan la ay sama dëkk dañ may bundu xataal ndax loolu la ñu proposé boos bañ moo tax ñu ne boos daf maa soxoree ma dem ndax daf ne bu ma demee ma dem ci police yi ne suma waa dëkk dañ may bundu xatal ne dañ may sonal génne vidéo yi ñu may tafee su ma génnee loolu nee na ma dañ may defaral xaw ma lan daal ñoom xam nañ ko loo xam ne pour ñu defaral ci kayit sa jëkkër mën cee ñëw boos ne leen man sama jabar du demee boobu anam waa asile la waxoon asile waa asile la wax asile la wax nañ waxante dëgg ku mu doon yow di yow nit bu dee faju rek moo ko tax a jóg day dem faju ci jàmm mais yow hôpital bi yónnee na ne datu opération bi passé na faaw ñu defaat beneen procédure tax sa xaalis doo ko ba ci hôpital ñu ne ko delloo ñu suñu xaalis bu ñu liggéeyee ba xaalis bi mat ñu dem ñu jox ñu rendez-vous ñu faju léegi comme te nag demee na nii népp ñu delloo nit ñi seen xaalis ñun ci boppam heure bu Yàlla dogalee sama faju dinaa faju ci jàmm te kenn duñu xaawi suñ sutura nan nit booy defal nit danga koy defal te Yàlla tax mais defal nit ki ba pare taxaw di ko weer di ko xas amul benn sens ndax lépp li nga doon def ci Yàlla danga koy pertaat. te ñi woote nee leen ñu bàyyi appel yi comprendre nga parce que lii dañuy jaxase. waxala ñi comme ni kii def ñu def ko jot seen xaalis. defaral nit weer ko taxawaat xas ko amul sens ndax lépp loo ci amoon Yàlla ñàkk nga ko léegi nag wax ji loolu la xanaa loolu di ngeen ñu may jàmm ñun ay di ngeen ñu may jàmm ñun ay di ngeen ñu xale yu ndaw lañ 2004 laa judd ba ay xalaaroo wala ñu amante ay jaxasanteeg yooyu mais loolu du ci mës a am incha allah rabbi tante yéen a ñuy gis ci jàmm rek ngeen ñi numéro bi kii nii ki nekk États-Unis moom la bëgg a envoyé xaalis mais mënul dem. ñu bari ñi nga wax dinañ delloo ñëpp seen xaalis mais teewul képp ki nga xam ne ñu bari ñu ngi ci profito ñii di ci profito ndax succès ñii di ci profito ndax lii ñëpp ku ci nekk di nga wuy ji yoon te man maa ko wax. nee leen ñu def comme ça képp kuy di da ngay envoyé rek tabax suñ defee ni duñ mën a
Taba suñ defee nii duñ mën a Taba suñ defee nii duñ mën a Taba suñ defee nii duñ mën a neen def waay. kii du boss. frère na amu laay Oumy. ça va. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. di nga ko fa gis. kii ñu mënuma ko envoyé essayé naa ba sonn mais moom la ci turam bi yow mi nekk États-Unis maa ngi lay jéem a envoyé mais est-ce que loolu gënul yomb comme que envoyé woon expliqué waa Wave. est-ce que nekkul lu mu nekk. soxna si ça va yaa ngi si jàmm yaa ngi cool képp ko bëgg ñu envoyé la sa xaalis wax leen ko ñi woote di action appel yi lii mënuñu koo def yaa ngi dégg da ngeen di envoyé message capturé web bi envoyé suñu numéro ñu xool résultat yëpp gis résultat yëpp delloo la sa xaalis. ba pare li ma jaaxal. nit ñi di woote ñii naan ay voleuse xaalisu kan lañ sàcc. ñu toog yëpp jërë sa wax. fii daal daa méttee nekk barke alxuraan da ngay nekk ay xale yu ndaw man xam naa lu bëri lu ci bëri. ñu bëri sama diggante ak sama jëkkër neexu leen. ñu koy xas di ko wax lu de. daa am lu ñuy wax lu ndaw képp koo xam ne envoyé nga ñu message lu leer lañ leen di wax yaa ngi may dégg ñu yëfu caaxaan tax ñoo jóg képp ku ñu envoyé message te yore lu ñu la xaalis sa numéro dinañ ko yóbbu ci yoon parce que ñun ñi ñuy perturbé bëgguñu leen ñi ñuy delloo seen xaalis képp ku ñu envoyé message te li yoon sa numéro day demaale mu leer. delloo ñëpp ndax xam naa xaalis moo tax ñu yàpp waaye buñ dellooyee xaalis bi xëy na yabel du ci am boos de ku ko santut waroo koo xas ndax tey jii nii fii gis nga fi ñu fi bëri tey jii bu ñu xamee valoriser handicapé mun naa ne boos a tax mais ñu bëri dañ daan gérer buñ daan gérer xam nañ daan def comme ça dañuy gérer comme tey jii bu la dara dalee ñu lay bumbax di la sànni boos jël téye mais yéen gisoo leen lool de da ngeen di gis ni